Je rappelle aussi peut-être patriote non fofu amul buñu fa am dara duñu fa gagner duñu fa ni duñu fa lele. Je rappelle que Pastef ba mu commencé ba légui ci luy deug ak ci luy fa ay fen bépp lépp loo xamante ni dafa jëm ci wàllum justice Pastef da see mës a dem ak état bi mësu koo ragal mësu koo teg ginnaaw mësu koo wàññi mësu koo bàyyi. Le président Ousmane Sonko n'a jamais laa lay wax de jàpp ne justice lu ñu war a jël la sànni ko ci xaj. Un moment ou un autre toll nañ foo xamante ni am na nu autorité judiciaire yi doxale andu ci mu teg ko ci yoon ñu leen lii du mu ko def. nee naa bu weesoo ñaari rendez-vous yi te lépp ci yoon la ko teg mooy ba ko capitaine Touré indilee convocation bi ci plainte wu Adji Sarr yaa ngi dégg dafa ne woon wuyu juuma parce que foofu la ñuy sukkandiku parce que yoon moom moo ne ba ma wuyu ji donc Ousmane Sonko bañul yoon moo ko bañ yoone ko bañal donc du mbañ mais tegu ci yoon la woon boobu la. ñaareel bi mooy ba mu ne damay def désobéissance civile duma wuy ji procès boo xamante ni nii kamay jëflanteel muy Mame Mbaye Niang dañ ko encadré protéger ko gunge ko yóbbu ko man ñu may toroxal di ma gazé di ma empoisonné di ma def yeneen ak yeneen ñaar yi mu ne day def désobéissance civile te bépp boo xam da koy def rek da koy argumenté teg ko ci yoon argumenté ko teg ko ci logique argumenté ko teg ko ci raison ñaar yi la. bu weesoo lii le président Ousmane Sonko ba muy politique ba tey digganteem ak état bi ci wàllu yoon la ñuy nekk yoon ñaara koy dox donc loolu moom vraiment wax ju yàqu la boo xamante ni nii waroon nañ ko mën a leeral fii nii waroon nañ ko mën a leeral fii nii balaa ñoo continuer. xam nga damay commencer ci plateau jàkkaarloo ñi may dégg nag nañuy comprendre je pousse personne à les suivre je pousse personne à les regarder fi débat politique bi nekk fi ko gars yi orienté ñi nga xamante ni ñoom ñoo yor la communication du système muy TFM ak yenn médias yi ak yenn waxkat yi ñoom bu ñu waxee ci ñoom rek lañ mën a jaar pour tontu leen ci lañ mën a profiter aussi pour tontu yaa ngi dégg. xam nga ñun dañu nekk ci beneen level dañu nekk ci beneen yoon dañu am yeneen préoccupation mais gars yi dañu utiliser un ancien allié pour indi ñu diversion dugal ni ci benn combat wu weranteeg waxante ñun ragaluñu werante boobu waxante boobu noonu dafa fekk ne rek dañu tal yeneen te nit da ngay xam ki nga nawlool. Les gens ont voulu nous ramener le débat taxawu Pastef man nee naa foofu noonu amul débat mais balaa ma cee ñëw damay njëkkee li nga xamante ne ni moom moo jur yëpp mooy Yewwi tas na. gis nga man li ma gëm mooy le président Ousmane Sonko moom moo jël responsabilité am jël Pastef dugal ko bu Yewwi tant que Pastef l'appareil décidé wul ne bokkatul Yewwi ñun Yewwi lañu bokk am fa ay alliés war leen respecté jox leen cër comme ñi ñu ko delloo. Le président Ousmane Sonko daf ñu mës a wax que ne le comportement personnel bi tel ou tel leader di jël bu ñu ko argumenté li leer te leer mooy ñun on fait partie de Yewwi et c'est une coalition bu fu nekk te mi ngi dund. yaa ngi dégg dafa am loo xam dama ko bëgg a leeral rek ci sew-sew balaa ñoo continuer. Les gens ont dit que des manques à qui là les gens ont dit que Yewwi tas na. Li tax ñu war a anticiper
cette question-là, c'est parce que Yewwi dafa nek ben outil aussi bo xamanteni à un moment le président Ousmane Sonko daf ci bok dafa nek aussi ben outil bo xamanteni ni lu meuna yaatal la lu ñu meuna lu fu ñu meuna sukkandiku la pour jël au-delà de Pastef. C'est un outil politique bo xamanteni ni muy président Ousmane Sonko ak allié ci nek dañu ko soxla ñun ñu soxla ko waxuma nañ ci dépendre de mais suñu outil la ñun ñoko mom ñun ñoo ci liggéey ñun Pastef ak yeneen alliés yi donc ñun dañ ci wara taxaw bu ñu gaay duggal ci Yewwi dañu sétal Ousmane defuñu lu nit ak lu di deful lu keneen deful mais may mëna buso bokul Yewwi ay na boy bokul Yewwi Denc Fall bokul Yewwi ñeneen ñi wax bokkuñu Yewwi ku ci nekk comportement bi nga am par rapport ak sa mais ku ci nekk yor nga sa parti politique mun nga doxal nu la neexee ku ci nekk par rapport ak actualité bu xaw mun nga doxee nu la neexee mais ñun li ñu lié le président Ousmane Sonko lié Pastef mooy c'est des alliés ñun ñu ngi dans Yewwi léegi Yewwi boobu noonu pour ruube la gaay ne dafa tas Badara Gadiaga duma la bàyyi de yow nee nga da ngaa am xel mu rëy nga yor da nga éloquent yow da ngay wax ak logique da nga am fit xam-xam ngay waxe dañu lay tontu rek ci xam-xam boobu noonu ngay waxe lu ñu la wàcc nag à chaque fois boo indi ruube rek nee naa la fi ñu yóbbu Cheikh Yérim dana la fa yóbbu ba nga yegg fa fi ñu yóbbu Cheikh Yérim dana la fa yóbbu ba nga yegg fa te duñu la sosal duñu la fenal mais dinañ wax ak yow wax yoo xamante ni boo ko dégloo yow yi nga xam ne ñii di wax nii dofuñu man dama fay génne la da ngay déglu Pastef ku comprendre Pastef nga moo tax au début nga jàpp ne tu peux leur faire mal mais boobu da nga comprendre que ne Pastef dëgg la da nga comprendre Pastef dëgg la te boo demee ba ci biir ci ngay comprendre que ne logique bi nga jël d'argumentation pour argumenter yi nga jël dafa am limite te limite boobu moo commencé feeñ da nga taxaw ñëpp dem jàkkaarloo ne yow fii nga taxawoon ne Yewwi tas na tasar ñu ne la lu tax nga ne parce que taxawu génn na parce que taxawu peut-être am na problème entre guillemets ak Pastef deuxième argument bi nga joxe nga ne parce que Ousmane Sonko bi ngi nekk ci situation gisuñu diw je rappelle que loolu tasul Yewwi sur le plan juridique et sur le plan formel amul lenn lu mu tasee Yewwi dara ñi nga tudd ñoom ñëpp c'est des membres de Yewwi barke démb la fi mama ay dëmboo génn def fi comprendre wax xalaatam barke démb la fi may mën a buso def benn laay wax li muy wax ak yeneen mën diñ ci yow mais argument bi nga joxe bi nga xamante ni c'est très léger gars yi et c'est dommage mooy dafa ne taxawu génn na Yewwi ñoom ñëpp ñu organisé wu ñoom waxkatu média yi ñoom waxkatu APR yi waxkatu benn bokk yaakaar ñu ne comme taxawu génn na Yewwi tas na donc une coalition day tas Sénégal li ñu bëgg a jàpp mooy coalition daal bu ko ay nit bokkee bu kenn génnee coalition bi tas na Badara Gadiaga yow laay utiliser pour balayer li nga wax yow sa histoire laay utiliser pour balayer li nga wax Badara Gadiaga yow xanaa da nga fàtte ne Macky Sall bi mu gagné réew mi bi mu gagné présidentielle en 2012 il y avait une très grande coalition autour de Macky Sall Idrissa Seck mi nga doon jàppale il était dans la coalition deful 1 an ak Macky Sall 2013 la génn ca coalition ba dafa des logique pour logique
déggu leen ma de bu fekkente ne coalition bu ñu ko tëralee au Sénégal bu benn entité wala benn élément wu coalition bi génnee rek dañuy ne tas na dama ne Idrissa Seck jàppale na Macky Sall bi mu gagné élection en 2012 ñu bokk coalition mu taxaw génn ne affaire bi demut xawma lan saret a jam ñaaju génn waaw dafa tax coalition Benno Bokk Yaakaar tas dafa tax coalition bi bu Macky Sall bi tas mënoon naa fii lim yeneeni coalition yoo xam ba histoire Sénégal de histoire ba tey amul benn coalition bu mës a taxaw te amul ku dugg am ku génn léegi nag ñoom nañ ñu bëgg a comprendre loo mooy dans une coalition quand il y a un élément wala wala en fait un membre bu coalition bi bu génnee rek ça suppose que coalition bi tas na ñoom loolu lañ ñu bëgg gëm loo tey au lieu ñu ne rek coalition bi am na problème ok taxawu génn na ok wala dàq nañ taxawu ok mais coalition bi tas na sur quelle base fan lañ bind que ne wala Yewwi Askan bi wala fan lañ bind que ne coalition moom boo ko xasee ba organiser même bu ngeen dee ñaar bu kenn ki génnee rek coalition ba tas na wala bu ngeen dee ñett léegi lan moo tax am na ko wax léegi sax lan moo tax Bougane bi mu génnee coalition bi tasul lan moo tax Bougane bi mu génnee coalition bi tasul lan moo tax Idrissa Seck bi mu quitté ak Macky Sall coalition Macky Sall bi tasul mënoon nañ fi nekk lan moo tax pour vous dire que ñoom mauvaise foi la ñuy waxee dañuy profité ci contexte parce que ñoom dañu jàpp ne ñoom ci niveau bi ñu nekk Sénégalais yi nekkuñ foofu te effectivement quelque part peut-être Sénégalais yi imprégné wuñu carrément jëluñu temps di dugg di génn di xool mais ñoom dañu yaakaar ne monde bi ñu ne moom monde bi mu ne di fa tibbee pour di ñëw jàkkaarloo monde boobu ñun suñu monde la gis nga di la may ngay dugg di gëstu bay xam ay détails ci biir Pastef loolu ñun suñu monde la ñun noonu la ñu comprendre dugg xam ay détails lu ngeen fi indi ñu wàccee ko donc Yewwi Askan bi génn taxawu Ndakaaru mënul tas Yewwi Askan bi parce que Idrissa Seck ba mu génnee ci coalition ba mu bokkoon ak Macky Sall teewul Macky Sall continuer ak coalition leneen li ci gën a garaaw parce que yéen da ngeen di ñëw ci télé bi wax benn mbir joxe seen idée mais idée bi da leen di tënk ba au lieu ngeen nekk dans l'analyse am honnêteté intellectuelle am ouverture d'esprit da ngeen di jàpp na yéen lu ngeen wax rek lu ngeen analyser téere la lépp lu ngeen mën a def pour moy ci depuis 1 an yow da nga tëye fenn te dara newu fa mooy depuis 1 an yaa ngi argumenté ne y a pas d'alternative à la justice te liñ ci teg yëpp mooy ça sous-tend wala tu sous-entends que Pastef ñoom duñu dem ci justice c'est-à-dire ça y a pas d'alternative à la justice boobu noonu fi nga ko teg dara newu fa dafa vide parce que te nga jàpp ne moom du wuyu ju justice moom ci wuyu ju justice la dëkk lu ko dal ci àddina wuyu ju justice moo ko yóbbee lu ko dal ci àddina wuyu ju justice moo ko yóbbee léegi mais comme bëggu leen da ngeen jàppale yéen waru leen toor yéen ay jinne ngeen ci analyse politique donte nag man gisuma résultat bu ngeen fi def yaa ngi gis da ngeen ci ngooy tëye ci ba pare di sos nga ne Macky Sall c'est un génie politique foofu la nekk génie politique parce qu'il a su garder coalition intacte nu mu def ba lu tax tëyewul Idrissa Seck
mu tax mu bàyyi leen ngeen lambar-lambari mu fekk si waat leen fa jël leen dugalaat leen lan moo tax ngeen génnaat comment un chef d'État en Afrique au Sénégal mën a yor coalition di fal aux emplois civils et militaires nga mu ko mën a bàkkee que ne dafa téye coalition bu fekkente ne on parle politique da nga war a joxe argument politique pour dire que politiquement lii moo tax ma jàpp ne coalition Benno Bokk Yaakaar taxaw na. coalition Benno Bokk Yaakaar Macky Sall musul gagné ak coalition Benno Bokk Yaakaar élection boo xam sénégalais amuñ ci dut musul am. coalition Benno Bokk Yaakaar bu weesoo élection 2012 amul benn élection boo xamante ni nii Macky Sall organisé na ko ak coalition mu jaar yoon. coalition Benno Bokk Yaakaar moom moo fi indi sénégalais yi bindu mënuñu jot carte d'identité carte électeur bu ñu voté. Macky Sall moom moo fi indi sénégalais yi dem inscrire carte électeur Benno Bokk Yaakaar bu mu carte électeur bi parce que yooyu du ngeen ko wax. c'est très bien wax waaw coalition Benno Bokk Yaakaar dama lay wax li coalition Benno Bokk Yaakaar li ko téye mooy sénégalais yi par million ñu bindu ñu récupérer seen pièce d'identité ñu bind ci ne peut pas voter ñu ne leen lu tax ñu ne parce que yow sénégalais bi yow yaa war a wax da nga war a voter wala waroo voter. coalition Benno Bokk Yaakaar xoolal moom moo fi organiser élection yoo xamante ni am na bureau de vote yoo xamante ni au-delà de midi la ñu tijji. coalition Benno Bokk Yaakaar moom moo fi organiser coalition boobu ngay wax parce que la prouesse c'est pas le fait de retenir des gens avec l'argent du contribuable mais comment tu as organisé la coalition, quels étaient tes objectifs, est-ce que réussir nga ko wala réussir ko et sur un temps record. Après bu ñu jigéene foofu ñu def la comparaison maintenant entre Benno Bokk Yaakaar ak Yewwi Askan Bi pour ngeen mën a xam ne Ousmane Sonko billahi du moromu kenn ci gaay. Benno Bokk Yaakaar mooy organiser élection nga dem ci dëkk le nombre de votants ëpp ñi dëkk ci dëkk bi boo ci boolee nag xale yi door a juddu sax xam nga ne duñu voté. coalition Benno Yaakaar mooy organiser élection nga dem ci dëkk laa la wax ñi voté ñoo ëpp waa dëkk bi yépp boo jëloon liir yeeg bébé yeeg maire yi mënul voté màgget yeeg ñépp nga boole waa dëkk bi yépp ña voté ca dëkk ba ñoom ñoo ëpp waa dëkk bi. coalition Benno Bokk Yaakaar loolooy coalition Benno Bokk Yaakaar. coalition Benno Bokk Yaakaar mooy Macky Sall ni mu ko téye mooy yéen fal naa leen yéen ministre député directeur généraux yeeg yépp ku ci gañewul ca gox li tax ma fal leen mooy ku ci nekk day gañe sa gox maanaam li ma lax ma fal leen alalu askan bi ngeen war dem yóbbu ci askan bi utiliser ko ngeen dem politiquer ko pour gagner. loolu mooy la coalition Benno Bokk xam nga lu ci gën a garaaw moo wax ko ñëpp di dégg loolu coalition Benno Bokk Yaakaar te ba tey musul gagné élection mu jaar yoon te depuis 2019 bañ ci jógee ba ñu sàcc ba tey élection bu ñu dem dañuy gën a wàcc. nga ne donc le génie politique de Macky Sall c'est d'avoir créé cet appareil-là téye ko cet appareil-là c'est comme ça que ça fonctionne. yow le démocrate yow kiy wax sénégalais yi dëgg yow yaay wax sénégalais yi que ne Macky Sall li def son génie politique mooy créer un monstre benn monstre coalition boo xamante ni nii jalgati dóor rey tëj sàcc. dafa ne ngeen toog ci plateau télé yi yéen di ko valider ba pare di ko comparer avec une coalition boo xamante ni mi ngi judd en 2022
Voilà, peut-être fin 2021 si vous voulez. Nous avons élection locale, dem élection législative. Fallait profiter pour tontoir tout les abambay ñu brosse, ñu léral, après ñu jall ci live bi. Après ñu jall ci live bi. Xam nga dafa am ñu bari ñoo xamantene ni ndeysaan dañu jekk ci politique mais amuñu lecture politique parce que gis nga même yàlla bu la mayee sax xel wala nga mën a def analyse lecture politique boo ci boolewul ak njub boo si boolewul njub dafay am problème bu fekkente ne yow da nga am ay objectif yu nëbbu da ngay am problème loolay indi ngay ngarale loolay indi nga ñëw toog naan non ci lii nii moom Pastef xolal l'appel n'est pas suspensif loolu c'est des évidences ñun on vous demande pas d'aller des évidences on vous demande pas ça en fait parce que évidence bi nekk suspensif évidence boobu moo nekkoon ci le Ousmane Sonko nekkul contumace nga ne yow déedéet nga ne yow da ngay bàyyi état da ngay bàyyi c'est un débat juridique entre ñoom mais affaire suspens ou suspensif c'est un débat juridique parce que waa APR nee nañ c'est pas un débat juridique da leen di dab seen naafiq da leen di dab dama ne bi ñu ne Ousmane Sonko c'est pas un contumace da nga ñëw toog ne c'est un débat juridique parce que xam nga ne état bi ci loolu rek lañu sukkandiku woon pour faagal Ousmane Sonko nga ne c'est un débat juridique dama ne contumace boobu moo gën a leer li suspensif wala lu suspensif mais bii moom comme ci nga mënoon sukkandiku pour wanaat nit ñi que ne man bañuma Pastef am naa loo xamante évidence la àdduna yëpp xam nañ ko bàyyil ma rangé wu wax leen lu leen neex pour woon leen ne man damay tëdd da ngay fenn dama ne contumace bi nga xam Ousmane Sonko dañ ko koy toppee te du moom moo gënoon a leer waxoo ci danga ne da ngay bàyyi da nga ne c'est un débat juridique bi aussi c'est un débat juridique bi c'est un débat juridique parce que waa APR ànduñu ci pour vous dire que ces gens-là bu ngeen di déglu bu ngeen bàyyi xel rek ngeen xam seen niveau de naaféqisme fu mu toll en fait parce que dañuy dóor ñoom ñoo yàq réew mi parce que ñoom ñooy créer clair obscur bi mooy genre Cheikh Yérim bi ñoo naan la ndox mi cher na courant bi cher na courant bi moom dafa cher Macky Sall moom boobu ñëwee ba tey courant bi moom cher na waaye nag y a pas plus démocrate que Macky Sall ñoo ñu ne ceinture de feu bi fi li muy nekk yépp Macky Sall il a su gérer les frontières même nguuru Macky Sall bi ñoo ñëw toog duul na ay forces occultes ñu ngi ci dëkk bi armée bi ne leen da ngeen di fen Ousmane Sonko ñëw ñu créé Yewwi Askan bi pour ñëw maintenant ci Ousmane Sonko waa TikTok maa ngi ci yéen de pour ñëw maintenant ci Ousmane Sonko man dafa am benn débat boo xamante ne man daf may déranger te day mel ni ñi koy wax des fois xamuñu le présidence wala bëgguñu ko xam gars yi bu ñuy débattre même ci plateau yi sax tu as l'impression que PDS dañoo ñëw dóor Ousmane Sonko am seeni député Barthélémy Dias dafa dóor Ousmane Sonko jël mairie bu Dakar diw dafa dóor parce que Ousmane Sonko moom benn gars la boo xam bu comprendre dara Ousmane Sonko moom dafa ñëw rek créé Yewwi ne leen gars yi kaay leen ku nekk ñëw kii jël yëre bi kii jël casquette bi kii jël pant gars yi daal ñu suñu ba mu set ñoom dem seen yoon Ousmane toog ak yaramu nen nag di taxawaalu ci mbedd bi yow daal da nga yaakaar Ousmane benn dof la boo xam moom comprendre dara gars yi dañoo ñëw use Pastef use Ousmane ñi am ay maire ñi am ay nangam waaw d'accord mais bu leen suteewoo ci angle boobu kese boo suteewoo ci côté boobu noonu ñoom Barthélémy Dias PDS ni ñoom
nax nañ Ousmane léegi nag pour être démocrate léegi doo xaw a dem ci côté Ousmane aussi nga xool Ousmane lu mu ci am ba ñu xool kan moo nax kan loolu de moom mooy analyse loolu mooy logique comme nag nañu leen féete fu ma damay féete ci kat boo taxawee nii jàkkaarloog Ousmane léegi man bàyyi leen ma taxaw ci Ousmane jàkkaarloog ñeneen ñi parce que man boo ma nee Barthélémy Dias par exemple li mu bëggoon mooy dem récupérer mairie bu Dakar léegi la moo tax doon ak Ousmane Sonko dafa soxloon Barthélémy Dias pour mu jëlal ko mairie bu Dakar ku nekk ak sa objectif la mooy li may wax rek ñii 5 mois Macky Sall 5 mois lay liggéeyal man 50 ans lay liggéeyal bi mu nekkee ak ay baat ak ñii fi nekk ni di dëmm-dëmmlu ñooñu day am ay objectif moom ay objectif léegi nit ki boo koy analyser moom ci boppam bu ko analyser en fonction de la Barth bëggoon analyser ko en fonction de la Ousmane bëggoon Barth am na lu mu bëggoon lu ponctuel la lu ñu koy jox nii tey la te xeexalu ko boppam dañ ko jox Ousmane li mu bëggoon gannaaw yàlla moom peuple bi moo koy jox te weesu na mairie bu Dakar kii dafa bëgg a jot mairie bi Ousmane dafa bëgg Macky Sall ñàkk capital bi léegi Ousmane li mu bëggoon Macky ñàkk na capital bi moom jël na mairie bu Ziguinchor Guy Marius Sagna nekk na député bu Ziguinchor lan la Ousmane bëggoon bi muy créer coalition yi as jël lañ ci discours bi Macky Sall ko élection locale yi dinaa ko def ay élection nationale léegi pour nga def ay élection nationale yàlla def xoolal lépp luy opposition au Sénégal dox ba daje autour de lui parce que nit booy xeexi say arme ngay xeexee Ousmane xam na liy armam xam na liy fooram man ci li ma jàpp damay analyser nag fi mu toll nii damay def comme Siré tu vois je suis dans l'analyse Siré man je suis dans kii Siré moo grave damay Siré gars yi da ngeen may ma def tuuti Siré léegi bu ñu analyser Ousmane li mu bëggoon mooy élection yi nekk élection nationale li leer mooy intercoalition bi opposition yépp jàkkaarloo nañu ak Macky Sall pour une première fois ñu sentir ne élection locale yi c'était comme ay élection présidentielle pourquoi parce que dafa bëggoon benn engouement boo xam musul am au Sénégal Ousmane lan la am comme arme Ousmane xam na ne bu ñëwee ci am expérience waa PDS ñëw na ko waaye 26 ans d'opposition Abdoulaye Wade argument yooyu lañ lay indil Khalifa Sall ñëw indil la depuis kii mairie bu Dakar moo jaar PS jeunesse socialiste xëy kërëb Ousmane xamul mu am Ousmane est charismatique Ousmane est populaire Ousmane est écouté Ousmane moo xew ku ci nekk li nga bëgg mu bàyyi la ak moom ku ne xam na ne xolal Ousmane bu ne woon Issa jógel fii nga dem Mbàkke Touba Baara Dolli mii di wër di wax nii Ousmane ku mu mënti woon teg Touba député cinq députés yi nekkoon Touba yi nekkoon Mbàkke Ousmane su ku ne xam na ne Ousmane Sonko moo ko moom mu ne Baara Dolli demoon nga jiitu ne Cheikh Thioro yow ak sama cousine bi nu mu tuddati Fatma Mbodj dem leen rek amul problème xawma ak kan amul problème ba ci Pikine bii sax mu géré feneen ak feneen mu géré ñii dañoo bëgg a nekk député mais boo delloo ñun ci suñu projet te moo dellusiwaat ci li xew diggante Taxawu ak Pastef mooy ñun ay poste mosul nekk suñu problème parce que ñun ba ñuy jógee 2014 ba 2019 ba 2022 ñu am ay député ñun benn député lañ mos a am
parce que dafa judd 2014 benn député la am 2017 moom lay yangaree di jóge ko doxaa di naaw di dóodi di jaandu di jóg di ba 2022 la ñuy door a am ay maire benn député benn traversée du désert boobu noonu ba 2022 laa lay wax benn député lañ am te def nañ li ñu def donc ñii Barthélémy Dias mairie bu Dakar la bëgg Ousmane ci lim bëgg def koy élection nationale comprendre nga wàññi doole Macky Sall parce que xam na ne lu wàññee ko ci doole Macky Sall ci moom lay yokk te loolu moo nar a feeñ fii parce que xam na ne bés bu ñu àndee fu ñu àndee ñoom ñaar vu que askan bi moom la ñuy gis moom mooy l'identité remarquable c'est lui qui gagne politiquement mais sans pour autant mu yàqal kenn ku ci nekk li nga bëgg ñëw leen ñu ànd ku ci nekk li nga bëgg di nga ko am yow mairie bi nga bëgg di nga ko am yow lay nga bëgg di nga ko am booy Issa xawma lan Yoof nga bëgg di nga ko am baar de loo bëgg gii di nga ko am gars yi mën na leen non ñun dinañu jël xool leen nag ñun li ñu war a jël dinañ ko jël mais ñun loolu suñu objectif moo doon li xew tey te dinaa ñëw ci résultat boobu noonu donc boo naan Ousmane dañ ko nax wala naxuñ ko il faut relativiser en fait ñu ñëw ci législatif Ousmane Sonko taxaw ne avec ce législatif là je vais démontrer à Macky Sall que tu es minoritaire dans ce pays là fekk am na lu mu jot a wone ci local yi ñépp nag ne foofu xam nga foofu la intercoalition bi ñëwee ci local yi la ñëpp gis ne politiciens day gis dofuñ ci lañ xam ne kii ku falu moo la fal gannaaw yàlla mu gën a yombati nag kii ñu gis nii mu wër ku falu moo la fal fa laay ñëwee ci Aba Mbaye xam nga problème bi ñu am ak Aba Mbaye mooy moom la ñuy utiliser moom ci boppam parce que Aba Mbaye man jàpp naa ne xawma waa taxawu ñoo ko sacrifier xawma dafa sacrifier boppam parce que gis nga gaay yi ay jaawale benn affaire dafa am benn moment boo xam politique wax la wax ju rafet mu neex wala xam nga looloo tax ñu naan la waa PS ils étaient fermés ils étaient pas formés ils étaient préparés les jeunes PS du ñëpp de ils étaient préparés c'était des beaux parleurs en fait la maïeutique li ñu woowee la maïeutique l'art de xawma lan yooyu nga am sokoraat yooyu mu amoon maanaam wax ju neex politique waaw du politique boom du ëmb day xëy wasin gaa ne ay waaw xam nga Montesquieu disait gaa yi di daal xam nga sur tel kii Senghor lii la dem ñe xoolal ci yooyu lañ nekkoon quoi mais tey bu ñu ñëwee ci Aba te loolu dafay ñëw mooy tey ñoom génn nañ Aba tudd na affaire trahison Aba wax na affaire ñàkk maturité affaire Birame Souleye dañu bees xamuñu dara dañuy door a jot ci affaire yi ëpp ñu fi jàng ëpp ñu fi nàngam mu ne kii xol bu bon lay waxee quoi sa leader yéen ñi njëkk a doyadal seen leader parce que dañoo dem ci élection locale nga bàyyi sa leader di woo leaderu jàmbur leaderu Birame Souleye bi ngay wax je rappelle que nag Birame moo la ëpp diplôme moo la ëpp jàng moom moo nekkoon ci politique mësuloo am poste bu mu amul poste bu maire amoo ko moom dem na gagné poste bu maire à Thiès poste bu député yàlla ak leader am moo la may poste bu député ngeen dem assemblée nationale mu chefe la kon kooku moo la ëpp jàng c'est un inspecteur principal des impôts et domaines moo la ëpp ndombal tànk ci politique yaa ko judd ci politique te moo la ëpp kàttan ci politique ba pare moo la chefe ci politique lii mooy le fait mais toog naa noom yi yooyu du kii lii mooy li xew li am mais yow dangaa bàyyi sa leader
di woo leader jàmbur Khalifa boobu mu ngi jund mu ngi fi ñu dem élection locale nga ne gañewuma dañ ma gañe Mansour Faye daf ma gañe parce que Ousmane Sonko ñëwul yow yaa ko wax mais xam nga loo fàtte Birame Souleye bi muy gañe maire bi Thiès Nord Thiès yi nag dafa bëri nord sud kii su ma juumee gars yi dimbale leen ma nord la xaw ma ban mais defe naa nord la voilà am naa nag ñi doon wax ne man dama bañ Birame sama patriote moom lu ñuy dama bañ Birame ci affaire cumul bi xam naa dina leen jaaxal nag may wax ci lii man ci yii rek laa ne Birame nag gars yi la gëmloo ko ne Issa Diene moom dalaa bañ dala doon xeex juum nañu de Thiès Nord Birame woowul Khalifa woowul baat mais woowul sa Ousmane dem gagné Thiès Nord torojo morojo ko xolal laajul kenn dem gagné ko yow ngay xaar leaderam pour gagner leaderam bi ñëw nga perte loolooy les faits yow nga génn yow yaa validé li ñuy wax ne nga toog àdduna yëpp dégg la nga ne su ma ñàkkee mairie bu Ziguinchor gannaaw yàlla Ousmane Sonko moo tax lu tax parce que ñëwul ñu dem élection législative Birame wuti département de Thiès te woowul Ousmane yow nga wuti département bu Ndar yow nga woo Ousmane ñëw fekk la Ndar yéeg ci oto baat toog ci gannaaw naan seen baay ñëw na di way di Samba Mbayaan di way ñu jox ko micro bi muy way baat si réduit à xawma lan du plus simple expression mais waykat baat élection législative c'était un chanteur c'était pas un combattant c'était un chanteur waykat la waykat bojo yee seen baay ñëw na seen baay mi ngi nii Khalifa ngi toog ci gannaaw Barth toog ci gannaaw Ousmane jël la dugal la ci oto dugal la Ndar gannaaw yàlla mu ànd ak ndaruwaay jël député bi ne la am yow lii nga bëgg man fële laa jëm yéen lii ngeen di wër man lële laay wër ngeen ne Aba dafa nax Ousmane. Dans l'imaginaire populaire, quand tu as un leader politique qui vient en Ndar, toute la crème de l'opposition nek ci gannaaw mu gàddu ñëpp muy taw mu jiite leen. Vous savez ce que ça fait? Ousmane mi ngi campagne. Ousmane mi ngi ci kanam mi ngi jiitu. Ñeneen ñi ku nekk reconnaître de fait jarul wax ay nii reconnaître de fait kii moom moo fi ne gannaaw yàlla ñu jóge ci élection nga génnaat toog ak say kilifa gërëm Ousmane Sonko sant ko tey nga ñëw di wax leneen kat ngay waxal. Vous pensez que c'est être un beau parleur, faire le tour des plateaux télé. Mooy tax ngeen am li ngeen am bu leen nit ñi ñëwee tontu ngeen mer ne booy patriote man li ma wax fii ba géex du nga ma dégg ma saaga li ma wax nii c'est l'histoire c'est les faits. Maintenant yéen lan ngeen am ay poste de député ay poste de maire. Ousmane Sonko xam nga lan la am le peuple vision la bëggoon. Ousmane xam nga lan la doon liggéey l'avenir. Tey Barthélémy Dias bu ñu demoon élection suba Ousmane boole ko ku ko neex Barth ñàkk mairie bi parce que mairie bi moment boobu noonu xolal loolu la soxla woon loolu la ko Ousmane jox te xolal bu ñu yaru woon ci njekk Ousmane jox leen leneen
kan moo fay génie politique léegi nag li ñuy wax mooy même bu ñu ñëwee dans l'analyse ma toppatoo siré tuuti lan la Ousmane ñàkk ci jox mairie bi lan la Ousmane ñàkk ci PDS bu ñëw am 24 députés wala xawma ñaata lan la ci Ousmane ñàkk lan lañ jëlee ci Ousmane jox ko li ñuy xalaat li ñuy Ousmane moo ñàkk mooy lu ñu xalaatoon que ne Ousmane dina ko am te amu ko loolu lañ ne Ousmane loolu la ñàkk léegi ñu sont dans l'analyse Ousmane Sonko mu ne Macky Sall dinaa la prouver que ne yow tu es minoritaire dans ce pays ok Ousmane Sonko dem moom kese comme ni ko ñu jàppoon Pastef kese dem élection législative ok assemblée de 165 députés moo fa ne supposons Pastef dem am 65 députés yi parce que les élections yi ni ñu ko organiser Pastef dem am 65 députés yi Macky Sall xam nga bu ñëwee lu muy jël 600 yi des Macky Sall ñëw jël 90 yi gars yi seddoo 10 yi Macky Sall reste majoritaire te Ousmane bëgguloon loolu Ousmane son discours c'était je vais montrer à la face du monde que Macky Sall est minoritaire dans ce pays. C'était ça. Donc, nous n'avons pas Pastef. Nous avons 50 ou 65 députés. Il y a beaucoup de députés. On a beaucoup de députés. Du am ben njariñ amul lan lu muy changer parce que ñoom ñi di coow ni duñ am tous ndaxaw ñetti député lay am pur ñëw peut-être am 7 députés PDS ñëw am 4-5 députés jeex na Macky reste majoritaire Ousmane am vision ne du tey Aba kay jël parce que Aba il faut nga ñëw qui a utilisé duma boo lay utiliser c'est mel ni Ousmane mauvaise foi la mais Ousmane ci lecture politique la am ñëwal nii la war a demee xam nga lu mu ci am na digganteem ak Macky Sall am na mais aussi digganteem ak opposition bi ku nekk xam na mooy kan ku nekk xam na kan mooy kan ku ne xam na kan mooy kan léegi nag xam nga lu fi ne nangu wala ñàkk nangu ñetteel bi nga xam mu c'est le plus important y a eu un débat boo xam ay Cheikh Yérim si gars-là ñoo ko doon entretenir c'est quoi le système qui ànd na système qui ànd ak système Ousmane Sonko ñeneen le système c'est pas des hommes c'est des pratiques gars yi di Ousmane wax bu sonn gars yi dëgër bopp xam nga ñoom ay naafeq lañ du ñu nangu Ousmane ne leen non c'est des pratiques man j'étais dans am na sax ñu xam ne Ousmane système bi moo ko defar di jaawale système ak état bi appareil état Ousmane wax ba sonn ñu ne ko même yow sax Cheikh Yérim ne ko yow système bi moo la jàngal moo la nii moo la daa moo la lii moom système bi mooy le fonctionnement normal d'un état moom pour moom loolu système bi alors que le système c'est une pratique parallèle à l'exercice normal d'un état Ousmane ne leen système bi ay système bi c'est des pratiques du ay nit ñu dem élection 2019 Ousmane Sonko dem seeti Abdoulaye Wade non mi ngi seeti système bi pour falu ñoom dégguñu Ousmane Sonko ñoo dee benn interview yi ne leen man Macky Sall bu ma doon voter sa damay jël votam parce que ils n'ont jamais pu ils veulent jamais voir l'homme politique qui est en président Ousmane Sonko ils l'ont jamais vu venir parce que wax naa ko ils n'ont jamais pris la peine jàng Ousmane Sonko xam ne c'est un génie politique c'est un homme politique c'est mosuñu ko def diaboliser rek
saa ñu leen ok ñaar dina am dinaa leen won ne système bi c'est des pratiques te dinaa dugg ci biir won leen ne c'est des pratiques dinaa leen won ne système c'est des pratiques mais dinaa fexe ngeen gis la différence entre nitu système ak ku nekkul nitu système xam nga nan ko koy xamee allons exercer nañu ko jongante nañu ko jafante nañu jonjante sénégalais yi mun a am une lecture parce que Ousmane son rêve c'était ñu toll ci benn moment boo xamante ni ce sera plus une bipolarisation entre moom ak Macky Sall mais c'est entre ce qu'il propose et ce que le système propose entre le système et l'antisystème il fallait que mu am confrontation fallait que mu am jonjante ñu war a féete fii ñu war a féete fële sénégalais yi am ci benn lecture boo xam du Cheikh Yérim moo leen koy wax du Issa moo leen koy wax mais dañu koy gis seen bopp mooy li dal Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko nit ñi gisal seen bopp bi ñu dugg see ñu créé Yewwi Askan Wi Yewwi Askan Wi a fonctionné, je le dis en toute sincérité, c'est pas contre les autres. Yewwi Askan Wi a fonctionné à l'image du président Ousmane Sonko. Pas mon ci nit ki, mais sa façon de faire, pratique bi. Ñu dem ba benn moment gaay naan Khalifa Sall de mu ngi wax léegi comme kii ma ne leen non du Ousmane pratique bi la. Parce que lépp yoon la boo tegee ci yoon bu Ousmane tegu pratique bi dafay leer danga koy teg ci tempo teg ko ci yoon boo ko jéggee rek léegi sénégalais yi gis ko direct moo tax Barthélémy Dias bi muy génn dafa yaakaaroon mën na manipuler sénégalais yi fekk boobu sénégalais yi jiitu nañ leen comprendre nañ carrément léegi lañ mooy système parce que dund nañ ko et pour que loolu am il fallait que pour beaucoup de politiciens classiques, Ousmane mettre les dans une situation bo xam dinañu am le discours bi ñu waroon am depuis ba ñu amee suñu indépendance mooy discours de vérité bi mooy tax Bara Dolly bëggoon am discours boobu noonu mais il n'a pas compris que c'était attitude la du wax buy génn du saaga mu ñëw def faux pas Macky Sall jël ko torojo mo rojo ko dugal ko prison parce que boobu mi ngi sonkolu parce que moom dans sa compréhension sonkolu bi wax ju ñaaw la alors que du wax du ñaaw attitude la comportement la avant wax ji di ñëw mu juum parce que boobu xam na ne loolu rek moom mooy dox sénégalais yi mën a gisal seen bopp Ousmane Sonko won leen ne aussi jëflanteeg ay ni su système taxul nga nekk ci système bi parce que li koy firndeel mooy toogoon na ci benn interview wax ko est-ce que gis est-ce que Ousmane Sonko bi ñu xamoon avant Yewwi moom la ñu xam ba tey est-ce que Ousmane Sonko bi ñu xamoon avant local législatif biir local législatif ak après local législatif est-ce que am na lu ci soppeeku déedéet est-ce que Barthélémy Dias bu ñu xamoon avant pendant et après am na ñu soppeeku waaw Khalifa Sall avant pendant et après waaw Sénégalais yi gën a am lecture bu gën a leer Sénégalais yi ci lañu comprendre que ni système bi donc c'est des pratiques c'est des comportements moo tax bi ñu ñëwee ci dialogue national bi le président Ousmane Sonko il n'a pas eu trop de mal à expliquer que ñii dañuy njut njaay Sénégalais yi xamoon nañ que ne dialogue bi pour defante la mais pour une première fois aussi ni ñu gisee woon local yi ni ci Sénégalais yi engagé woo comprendre ko ni ci Sénégalais yi duggee législative comprendre ko pour une première fois ci dialogue Sénégalais yi imprégné wu
ba xam dialogue bi mooy lan am élément d'appréciation yi leen di tax ñu xam ne lii jaar nañ war a jaar yoon moo tax ñoom ñu ngi dialogue askan bi nekk ci leneen parce que dañu leen comprendre bu yàgg. C'était pas compliqué, c'était pas difficile moo tax lan la jur dara tous moo tax lecture bi boo koy am il faut que ñun ñu koy gën a soril en fait. Le président Ousmane Sonko dafa am vision loolu la wuteeg homme politique yu bari gis nga nit ko am vision buy poser acte bul gis rek acte bi nii tey danga koy gis fu sori loolu mooy un homme politique loolu yàlla mayu ko kenn bu ñu Ousmane Sonko dafa nii dafa laa du question de dudub neen parce que jinne la wàlliw la nangam c'est un homme politique te ñun suñu génération bu ñu nangu kenn dañu gëmloo leneen ñii fi nekk di tagg di yéemu ci Thomas Sankara lan la Thomas Sankara def lu Ousmane Sonko deful yow nangu nga di yuuxu di xaal ci Thomas Sankara Ousmane Sonko dafa romb Thomas Sankara dafa ñëw jël héritage bi fi Thomas Sankara bàyyi mu jël ko yóbbu ko à un niveau bu gën a yéeme ñun suñu génération nangu nañ ñu dugg ci classe yi ñu ñuy jàngal Nelson Mandela héritage yu Nelson Mandela y a un digne fils du Sénégal bu ko téye gàddu ko di ko doxal ñun ñu nekk di ko dund nga ne non mais Nelson Mandela c'est un grand mais kii c'est pas un grand chaque jour bu ñu xëyee muy gën a leeral mbir yi ma toog fii ne leen Macky Sall bi mu waree jàpp le président Ousmane Sonko mu am impact politique te foofu la ñuy wutee maanaam politiquement gis nga même jàpp Ousmane Sonko Macky Sall da koy jàpp politiquement pour mu indil ko dara mais moment bi mu war a jàppee naqari nañu de neexuñu de te président Ousmane Sonko dañu war a fexe mu génn dinaa ci ñëw mais ba mu koy jàpp nii boobu weesu na sur le plan purement politique jàpp Ousmane Sonko 2021 la ko mënoon jàpp mu impacter le projet du président Ousmane Sonko mu impacter le combat mu impacter le président Ousmane Sonko jàllul. À partir de cet instant-là, peut-être bañ ñu jàpp le président Ousmane Sonko la mais ci la béy wéy mbuus benn ñaar Macky Sall ma ngi ñàkk le pouvoir en mars 2021 régime bi Ousmane Sonko tëral na leen mars 2021 2025 le 25 avril 2024 ci la ñuy tëral système bi ren di ñoom rek a comprendre régime Macky Sall ñoom rek a comprendre woon que ne en mars 2021 seen nguur daanu na parce que ñoom si seen entendement nguur gi daanu woon na ñu ñëwaat ñu jox leen ko mais nit ko am xel xam na ne nguur du daanu di jógaat c'est juste que Macky Sall nekk président dafa am ruu yàlla moo ko waxee noonu dafa am durée de vie mais nit ko nit c'est-à-dire ils ont même ñun Sénégalais dugal nañ suñu bopp que ne nguur dina daanu jógaat man na bëgg naa ñu wër dans l'histoire ñu indil ma nguur goo xam daanu na comme nguuru Macky Sall jógaat toogaat Macky Sall rek ko gëmoon presse bi ci ko gëmloo gars yi bu ko dugal suñu xel xamul tax parce que dëkk bi nguur gi daanoo benn dëkk la du ñaar territoire benn dëkk la du ñaar état bu fa nekkoon benn la du ñaar nguur gi daanu benn la du ñaar changé wul askan ba ko daaneloon benn la du ñaar acteur
politique ba ko daanal benn du ñaar mais qu'est-ce qui peut changer ba affaire bi ëlbatiku c'est-à-dire loolu xel raison la laaj rek li may wax ni c'est-à-dire question de bon sens là en fait les mêmes causes reproduisent les mêmes effets c'est aussi simple que ça mais ñu dugg ak ñoom ci benn combat politique parce que en réalité le président Ousmane Sonko dafa soxla woon un président bu mel ni Macky Sall pour mën a continuer ça c'est-à-dire en réalité Ousmane Sonko dafa bokk pour ñu gunge Macky Sall Marika El Akil bi doon wax moom pour mu nekk l'opposant c'est-à-dire bokk ce qui fait statut chef d'opposant ce qui fait statut bi mu am en tant qu'opposant Macky Sall da cee bokk Macky Sall c'est une pièce du puzzle limite le président Ousmane Sonko avait besoin que Macky Sall continue di gouverner mais ñu gunge ko xëy na nag na mu yaakaare woon noonu lay demeewut nu ni mel parce que yaakaaroon na ne bu ñu génnee mars 2021 ak gage yi mu jox kilifa yi parce que Ousmane Sonko teg na kilifa yi foo xamante ni peut-être jàppoon na ne Macky Sall am na yoo xam du ko dépassé jàppoon na ne am na kàddu ba Sëñ Muntaxa foo xam bu fa tollee ak réew mi fi mu tolloon am na jafe-jafe yu bari yoo xam du am ba ay ñeneen di ci deewaat nit kese la il est bonne foi la demee ak yàlla nekkuñu woon ci calcul moo tax ñu bari mere ko naan ko wax na ko sax am na ñu bari ñu ma mere parce que dañu jàpp ne mars 2020 dafa waroon a jeex non warul woon jeex noonu rek la mënoon a demee te encore une fois on regrette les morts les emprisonnements ak yépp mais sur le plan purement politique tey bu ñuy def lecture politique benn parti moo jóg di màgg ci ascendance di dem muy Pastef amul beneen mouvement tu peux avoir des individualités yoo xamante ni jóge nañ fenn évoluer te boo leen xoolee toutes ces autorités sénégalaises yi nga xamante ne nii diggante bi am na fu ñu jóge am fu ñegg nii lañu def ak Pastef bu ñu bokkul Pastef jege nañ Pastef te mun naa la jox ay exemple jël leen Dame Mbodj mars 2021 sénégalais xamuñu woon Dame Mbodj je suis désolé jàmbaar la nag Ousmane Sonko tegal na ko benn cadre boo xam il a su s'exprimer dans le bon sens jël leen Cheikh Bara ñi ko nangu ànd ak moom jël leen maintenant ñi ko nangu ba benn moment ñu bëgg a def contre courant ngeen jël Pape Djibril Fall xasuma ko nag mais moom rek laa mën a joxe comme exemple parce que damay illustrer Pape Djibril Fall dafa ànd ci dynamique bi à un moment yaakaar ne moom la alors que dynamique bi la il a pas eu de difficulté à avoir 55 000 ñu ko voté aujourd'hui il a d'énormes difficultés pour am 44 000 parrains parce qu'il y a beaucoup de choses qui a mooy évolution bi ma leen di wax mooy pente bu ascendant bi leen di wax da ngay jóg rek di yéeg Pastef ak ñi ànd ak moom kese la yàlla def ñoom kese ñooy jóg fii di yéeg di dem nit ñi di leen gis keneen Sénégal du ngeen ma génn nit wala mbindeef bu yëngu ci politique wala société civile wala nekk ci combat bi xolal di def nii te àndut ak Pastef amul Sénégal jël leen live rek jël leen kuy wax képp kuy wax ci débat public képp kuy wax surtout ci débat politique képp kuy acteur bu dee yaa ngi ànd ci dynamique ko président Ousmane Sonko bi dëgg ci yaa ngi yéeg di naaw sa kaw bu dee danga koo bañ dangay daanu di bañ sa xol di bon ngay daanu di bañ doo xam lu la daaneel après looluy indi mer gi nag
da ngay foofu ngay yaakaar lu la dal lu ne patriote ñoo la ko teg lu la dal lu ne Ousmane Sonko moo la ko teg waaw loolu rek nga koy indi nag da ngay yéeg rek ñii rek ngay def da nga xam ni nag du baatin du dara c'est une réalité qui est là Cheikh Bara moom nii rek si dëgg la ne tey mi ngi wàccal ay ñu ngay per moo ay ñoñam ñu ngay per yu garaaw pour le président Ousmane Sonko waaw daam boo fi mu toll nii day dox di bonde ci tawan bi ko neex mu def mooy mu dul buusu moom fu ko neex mu daagu di fël falaale waaw ministre mën na romb fii may mën ko romb fee Sénégal yi li jënte wuñu ministre ñu ngi ci may mën a buso léegi star la superstar xam nga c'est une célébrité léegi may mën a buso superstar waaw dynamique bi looluy dynamique moo tax ma ne leen le projet de Pastef c'est une dynamique léegi nag boo comprendre dynamique boobu doo am yenn difficulté yi mooy ñi nga xam il s'arrête sur le fait que Ousmane Sonko mi ngi prison xeex bi jeex na patriote yi dañu war a génn dem rendi Macky Sall lu xëcc dóor nii karab ñoom jàpp nañ ne tant que loolu amul ñun demuñu ñun perte nañ combat bi fàtte nañ ne le président Ousmane Sonko politique lay def fàtte nañ ne bu ngeen delsee le président Ousmane Sonko moo ko waxal boppam ba ñu créé Pastef ñëw dajaloo ne cré waa kii waa boor bi war naa leen di xool de waa TikTok bi ba ñu créé Pastef ba pare le président Ousmane Sonko daf leen woo ne leen est-ce que xam ngeen ñun li encore que sax ñu leeral ko Ousmane Sonko créé wu Pastef ña ko waxtaane sax si njombontaan ba sax pour génnee ko bokk ci mais bokku na ci ñu ko tënk defar ko ba mu rafet ñu tànn ko ne ko yaa koy jiite Ousmane Sonko créewul Pastef benn loolu nag ñu bees ñi door a ñëw ci TikTok bi Ousmane Sonko créewul Pastef benn ñaar mooy Ousmane Sonko merul ngembu Pastef ñu ngi ko créé en 2014 ñu ngi jot suñu récépissé janvier février 2015 le président Ousmane Sonko ñu ngi ko dàq en 2016 2 ans créé boobu Pastef mi ngi dund bi ñuy dàq le président Ousmane boobu Pastef am na président Ousmane Sonko il était déjà président du parti loolu aussi ay ruube la loolu luñ doon leeral kese la te dafa mat a leeral nag waaw dafa mat a leeral parce que ruube bi daf ci bari trop waaw parce que des fois nga dégg ñu naan la non ay hauts fonctionnaires yu mer xam nga da ngay dégg nit toog xam ne Pastef mu ngi judd 2014 Ousmane Sonko ñu ngi ko dàq 2006 nan la mën a nekkee mber gaar du ber Ousmane Sonko créewul Pastef bañ na ko ba bi ñu créé Pastef ba mu ànd mook ay yoon bu ñu defar ko pare bañ ñëwee ne ko yow lañ koy jox dafa bañ dans un premier temps dafa bañ mais bi mu ñëwee nangu dafa am lu mu leen wax est-ce que xam ngeen ñun lii ñu yëkkati nii lu mu doon lii dee xej na ci Ousmane Sonko jéem nañ ko cay rey bañu naa Ousmane Sonko warul def lii gars yi ñoo naan la am na sniper bu taxaw xawma fan ci corniche bi am na ko taxaw ci Brioche Dorée ba am na ko taxaw ci autoroute ba gars yi xawma lan ay rey ki ñu ne Ousmane Sonko xam na ko teewul mu génn ba patriote ne dañuy wut belende Cheikh Anne duma bàyyi may fen lii lu ma xam la maag Cheikh Anne lu président Ousmane Sonko wax mu leer ne carrément man bu ngeen ma wutalee tey te oto bu ñu blindé déjà bu paanee xaalis bi koy defar dafa bari ñetti mooy man moom mënul dëkk ci oto bu ñu blindé bi xanaa kay dina génn xanaa kay bu demee meeting du dugg ci biir oto blindé bi jël micro bi di wax xanaa dina génn après beneen am na beneen waxtaan bu ci am mu proposé leneen lu nga ko mën a defee mais loolu waxtaanu interne la yaa ngi dégg waxtaanu biir la yaa ngi dégg pour dire que lu ne indi nañ ko fi waaw dinañ ko kii dañ ko rey parce que moom il avait dit que ne lii dee xej na ci
donc en tant que leader xamoon na ci lan lay engouffré wu mu ne leen lii dàq xej na ci ñàkk suñu carrière xej na ci ñàkk lu ne xej na ci Bassirou Diomaye waa duñ ko fay dàq barke Dembo Ndiaye ñi fi nekk di saaga Abass Fall amul lu mu ñàkkul ci projet bi école de formation la yoroon yor ko boppam di dundal njabootam di suturlawu nekk numéro 1 de Dakar Amadou bu ko ne woon kii mu yor ay milliards bu ko état bëggoon jox ay milliards parce que imagine Abass Fall quitte Pastef une lañ koy def pendant 2 ans dañ koy bëgg di une jox ko poste jox ko ay milliards jox ko ay kër tabaxal ko école jox ko lépp mu jox ko sa waay sëgg ñu dóor ko ci lu ne ñu def ko yéen a ngi fàttaliku bi ñu yàppee Barthélémy Dias Ousmane Sonko booru Médina maa ngi fàttaliku Abass Fall ñëw ay carax la sol mu leer ne kii xamul sax ci li mu ne naan ana Ousmane gaa nañ ko fal la xoolal muy dem gaa nañ ko Abass muy dem mu leer ko de il n'a pas le choix le gars muy dem police yaa ngi taxaw gaa ngi taxaw armée wu Ousmane Sonko muy dem quoi ñu naan ay Abass muy dem des gens yu toog fii ci kaw bi bëgguñu tànka ñu Abass Fall di raconter du n'importe quoi le gars il a tout perdu ba tey mi ngi ci wetu président Ousmane Sonko démb ak tey qu'il ait des défauts ok que mu juum leneen que mu nangam Birame Souleye juum na ci affaire commune ma dama dal ci kawam interne mais ci les bëgg ñëw Abass Fall traître la day bàyyi non kii lu tax mu noppi tay dégg duñ ko Abass Fall on l'a foutu en prison pour ce projet là yow tee là man daal man ba pare yenn patrouille il le cautionne wax nga dëgg kay Abass Fall kay gën nañ koo gis si plateau télé yi gën nañ koo kii fii Abass Fall kay mais moom bi ko baat daaxee ba léegi waxatul mais vous avez dañuy tànn ay nit jiital leen mais bàyyi leen ñoom ñooy stratégie bi en fait fan lañ jëlee parti bi ak fan lañ ko yóbbu tey nous sommes le premier parti politique au Sénégal leen ngeen bëgg. Qu'est-ce que vous voulez? Vous voulez que Abass dañ leen dem centre-ville ñoo leen ñu xeex karab alors que c'est des gens yoo xam tu appelles ici une manifestation fii ci Europe bi duñu bouger yoo tax duñu ko bouger te am na ñu leen gën a légitime ñu ko war a wax fii ci kaw bi mais soxlawuñ sax di ko wax wala ñu koy def. am na ñoo xamante ni bi ñuy jóg di songu consulat yi bu ñu ko njëkkul def bokk na ci ñu ko ndeka def mais duñu ko bàkk parce que bañ koy def c'était spontané suñu yaram moo tàng ñu dem dugg ci consulat bi songu def li ñuy def dem suñu yoon parce que foofu la ñu combat bi toll est-ce que c'est pas pour mais danga ciy boole modestie quoi tey tout le monde l'a fait c'est-à-dire il faut être respecté c'est-à-dire nañu respecter te patriote aussi ngir yàlla ngeen yërëm seen bopp projet bi nekkul ci réseaux sociaux yi c'est un outil de communication de propagande dans le beau sens du terme lu war a dooleel parti ba lu war a dooleel Ousmane Sonko la mais fu ngeen dégg nit mu naan la Amadou Ba lii la wax Ousmane Sonko wax lii kooku day kàcc Ousmane Sonko li mu yor bu soxlaa ku ko ñu ko àndal Amadou Ba lay woo Amadou Ba amul sañ-sañ di wax lu Ousmane waxul Ousmane amul sañ-sañ di wax lu ko Pastef santul mais les gens veulent nous amener sax ay non Pastef dafa nekk fii Ousmane Sonko nekk fii Ousmane Sonko bu waxee li noo waxu ki mais ci ban àdduna lañ ñu nekk ci ban moon lañ vous pensez que Pastef c'est comme les réseaux sociaux ben Issa boo xam day xëy ñëw wax waaw nii keneen wax lii y a pas ça c'est quelque chose d'organisé nous sommes un parti politique organisé yéen gars yi ne non avocat bi li wax loolu moom Ousmane Sonko wax ko loolu du waxu Ousmane Sonko
non Ousmane Sonko dafa génn am na ba ma dégg Ousmane Sonko bi mu génn je suis désolé bon j'écoute je comprends mais je suis pas d'accord Ousmane Sonko bi mu génnee dafa ne plus de combativité ak plus de nangam Amadou Ba nekk parce que mu ngi ci affaire juridique Ousmane Sonko moo yónni avocat yi Ziguinchor Ousmane Sonko mu ngi sàpp ci combat juridique bi sàpp ci combat juridique bi Ousmane Sonko moom bu dee plus de combattre mooy dem leen moom laa doon wax keroog yow tuyee laa ci réseaux sociaux yi Issa toog fële di la déglu fan la nga ne ko non il faut nga dem centre ville Issa dëkk ci banlieue bi Pikine jël oto ne mi ngay dem centre bu demee nervi yi jàpp ko kenn xamul fu ay waa këram di ko fekk rey nañ ko wala def nañ ko lu ne nga gëmloo ko ne foog nga dem centre ville nga gëmloo ko ay affaire yoo lu kenn xamul te yow xam nga ne mënul nekk newoo fa yow ñu bëri sax ñuy toog fi naan non xeexuñu xamuñ xawuñ defuñ dara ñenn ñi jël 100 euros 200 euros 300 euros booy jeex na fii bi ñuy xeex duñ wax xeex bu jotee la xeex day jot c'est le même président Ousmane Sonko moo teg xeex bi ay séquence la Ousmane Sonko bu bëggoon lu mu bëggoon nañ ñëw leen sax ngeen xeex mais bu ñu mënul xeex mais dañuy stratégie bu ci xaju ci yow askan bi ngay xeexaloo sa bopp askan bi bu la nee xeexuma loo ci man yaa moom askan bi ba muy jóg mars 2021 parce que dama bëgg ñu régler débat bu ñu mën a avancer ñu nekk ci politique parce que li ñu nekk ci politique la jëli parrainage ci politique la gunge ay dafa ci politique la c'est-à-dire combat juridique bi ci politique la ci loolu lañ war a ne mais les gens c'est comme si dañu bëgg ne non toog leen rek dem leen wuti ay ngandaan ngeen xaar Pastef daal xeex la rek Pastef moom tànk génn Ousmane Sonko xeex rek moo koy génnee loolu c'est vague quoi c'est vague tout le monde dafa bëgg Ousmane Sonko génn fii kenn bëggu fi Macky Sall ñi bu ñu sañoon tey dañuy dem jël Macky Sall takk ba mu dëgër génne ko ci palais bu sànni ko ca xaj ñëpp a bëgg loolu ñi nga xam dañu am seen xol lu leen métti lu diis ñuy taxaw di ñun ñëpp a ko am le président Ousmane Sonko y compris le président Ousmane Sonko gis na booyee ñuy dee gis na ñu leen di rey moo gën a bëgg mu jeex le président bi muy bind postam bi munoon na def comme yéen ñëw génn saagale leen dem leen palais ba pàccur je vous appelle allez au palais déloger Macky Sall il l'a pas fait dafa ne yokku leen daf ñu encouragé am na suñu fi toogoon naan Ousmane Sonko fi mu toll nii moom pare na ci sénégalais yi kërëb nu muy pare ci sénégalais Ousmane Sonko sénégalais yi tax muy rayante Ousmane Sonko bu ñëwoon ne lii laa bëgg sénégalais yi lii lañ sax mu dem xool nan lay jëflanteeg ñoom ci loolu noonu xeexu xel la xeexu stratégie la et puis li ci gën a garaaw ñoom dans la communication ni ñuy casser ñun suñuy affaire dafa garaaw quand tu les entends parler c'est comme si les patriotes ne se sont pas battus baara bu Pikine biñ jàpp Ousmane Sonko lañ ko rey am na beneen booy bu dee Ziguinchor na ko yàlla yërëm na leen yàlla yërëm mais ci loolu lañ leen rey les gens se sont battus les patriotes ont toujours répondu présent c'est même patriote qui avait dit au président Ousmane Sonko pare nañ mooy patriote yu doon xeex un peu partout bi ñu jàppee le président Ousmane Sonko les gens se sont battus sa waay y a pas au monde des jeunes ak fi àdduna toll TikTok ne fi ay jeunes yoo xam am avenir ñi am ay doom ñi am ay jabar ñi am ay gel ñi am ay far ñi am ay nangam ku nekk vous imaginez ku nekk na toog surtout ñun ñi nekk ci kaaw bi toog ngeen fii gis France booy yi génn di xeex ay pétard di xeex fii booy yi bu ñuy génn xam nañ ne melentaan du leen mat police du leen xool sax ne leen booy amul ñoom dañuy génn def lu leen neex ñëw toog après nag enquête yooyu mun na am Sénégal
à un moment boy yi dañuy génn xëy takk seen saak di génn xam jàpp ne tey mooy dernier jour ci seen life maanaam da ngay génn en sachant que on va te dañ lay dóor bal nga dee te da ngay génn quand même fa la situation bi toll da ngay génn gis ay nervi ay policiers yoo xam dañuy yor arme mu leer na ne man seeni seen maa ngi génn sax nii di live ci seeni seen ba mu téyee toppalam di live ci manifestation bi sax xam na ne à tout moment gars yi ne mën nañ ko ne xàmmee ko ne ko teel bal te seeni génn na seeni c'est un jeune nekk diggante Sénégal États-Unis di investir nekk ci ololaam ñaaw bay bëgg a dee nag loolu tax mu am problème pour am gan mais il est tranquille et pourtant génn na dem d'autres boy yoo xam ñu ngi génn en sachant que on va nous tuer mais on sort quand même ñooñu lan lañ desal le président Ousmane Sonko ñenn ñi génn naa non patriote nii vous cassez la dynamique parce que c'est comme si les gens ne sont pas battus am na sax ñu naan le pacte de Kër Massar dafa jur ay dee. Maintenant quand les Sénégalais disent non ñun nii la ñu gisee ñun bu ñu toog je vous donne un exemple mars 2021 bi Sénégalais yi di génn boobu audio daa am Baye Bay MC dafa génn Adji Sarr dafa génn wax leer giñ ci lim ñu leeree nii tey daf ñu leeree woon noonu Adji Sarr mu ngi porter plainte le 2 février un mois après ñu xeex Sénégalais yi xeex boobu xamuñ ci dara tout flou dara leerul woon Sénégalais yi génn nañ xeex ba mu bett ñépp ñu naan non Covid bi gars yi ñu xiif dañu bëggoon ceeb dem nañ ci agent yi lekk nañ kërëb jàppal bàyyi wax ba géex fen dajale fen bay bëgg a dee patriote Sénégalais yi demaat toog Cheikh yi di wax ci seen tur ñoo di duul ak dajale rek di fen ngeen baam si ku nekk ñoo di wax gaay ni teg ñu demaat 1er 2 juin gaay yi nañu génne woon mars génn bu gën a tàng bu spontané xeex lu spontané la kenn du ko préparé kenn du xeex ak nguur di ko waaj amul fen patriote yi rek ñooy waaj xeex ak nguur am fa dara parce que détermination la am fa dara c'est patriote yi ngay gis patriote dans l'histoire politique du Sénégal patriote yi ngay gis Ousmane Sonko décidé dara ñu ne dañuy dem def fii dañuy def lii ñu def ko dem am fa dara waxuma ñu gañ dem am fa dara patriote rek ko yàlla may mais ki toog finance dem leen centre ville état bi jël nervi yi gën a sadi jox leen lu ne ñu toog centre ville ngeen ne dem leen centre ville mu leen la centre ville li la fay dugal mbooloo la nga war a organiser pour xool nooy amee mbooloo boobu ba pare boo ko amul nga dem ci yeneen stratégie ñu toog naa ne non doog leen fii rek mbaaw di lakk ay pono waaw doog leen jaaree rek di lakk ay pono doog leen ci baale yi rek lakk ay pono léegi booy bi boo dégg booy bi ne kon lakk pono yi kii comme lakk pono laa mënoon maa ngi lakk pono te ñoom nee nañ ku demul centre bi xeexoo comme te man lakk pono laa mën booy bi dem toog seen kër yow nga toog fi nekk ci live di wax rek booy bi démoraliser nga ko booy bi toog loolu dara boo ko bàyyi woon nag ca na muy xeexee di organiser wu keneen gis ko ñuy kii ñuy këre di organiser wu ba am mbooloo boobu dem kii loolu la bu mënul nekk mais c'est pas la fin du monde donc le président qui est en prison soit on le fait sortir soit moom affaire bi jeex na beneen bi mooy la Macky Sall buñ ko seetaanee moom Macky Sall buñ ko seetaanee ci éliminer Ousmane Sonko la jëm man su ma déggee yenn patriote di ko wax c'est comme si ñoom nekkoon fi woon mars 2021 kañ la Macky Sall day door a décider de day éliminer Ousmane Sonko tey la koy door a décider tey la Macky Sall door a décider que man damay éliminer le président Ousmane Sonko mais Macky Sall loolu mi ngi ci xelam depuis bi ñu génnee élection 2019
c'est-à-dire boo leen déggee jox c'est comme si comme Macky Sall loolu idée boobu mu ngi koy door a am tey Macky Sall mi buñ ko seetaanee toog leen fii rek Amadou Ba ngay def affaire juridique kii toog leen fii naan affaire parrainage Macky Sall moom mi ngi déroulé Macky Sall dafa yàgg di déroulé dara beesu fi c'est-à-dire gars il faut que aussi des fois ñuy waxtaan quoi dara ci décision Macky Sall beesu. dama bëgg mars 2021 parce que dafa war a des ci histoire parce que mars parce que man su may live man bugguma di wax ci kaw man dama bëgg di indi ay éléments ay illustration yoo xamante ni dama koy teg parce que man noonu laa gis le président Ousmane Sonko di politiquer ñëw fii wax ni Sénégal soit da ngay ñëw wax yu bari comme Idrissa Seck wala nga ñëw noppi comme Khalifa Sall ñu ne c'est le grand projet sur l'homme d'État. ñun tàggateewuñ ñun suñu école du parti tàggateewuñ ñu noonu Khalifa Sall day ne tekk noppi ay homme d'état xam na lu bari waaye du wax c'est-à-dire que lim xam te woo kon garaaw la de wala nga nekk Idrissa Seck waaw bàkka màkka ilaal kii ñëw dugg ci xasida yi ñëw génn fële ay touché coulé pire famille futur cadavre xam nga yooyu gars yi di daanu leer ñun suñu jamono ñun Idrissa boobu ñu ngi université Idrissa yooyu gars yi daanu leen naan ay di rey seen bopp ñun dañ ñoo yàgg dóor ay Badara Gajaga yi ñun ay studio fan suñu doon dóor Mati 3 bom bi muy def yeewal Mati 3 bom show to show Mati 3 bom mii mu tekkewul dara bi moo doon def show to show 2S émission bi gënoon a rey Sénégal ñun fi ñu nekkoon baaxul de ñun temps booy dañu fawoon Mati ak rasta yi ñenn ñi nopp ko ci pet non ñun dañoo yàgg réer buñ ñëwoon Cheikh Yérim Seck lañuy invité non da ngay ñëw jël sa kaye ngay jël kaye ñëw teg di noté maa la woy Jeune Afrique bi ma gisee ak nu mu tëdd sax ak xawma diw jox la ay tur yu garaaw na nga naan mais gain bi kii Sénégalais la muy duul rek muy fen rek ngay bind waaw yow nekkoon de Cheikh Yérim waaw Abdoulaye Coulibaly bu tekkiwul dara moo doon Abdoulaye Wade mu jënde avion bi fii la sàcc kii ñu naan kii moom journal d'investigation la Pape Alé ay ñëw waaye jàllal fale ak sa tuuti waaye fii Abdoulaye Coulibaly moo fa ne moom mooy sa patron xoolal nii tey Macky Sall yi def lu gën a garaaw yëguñ dara lu xew boobu ñoom Pape Alé ñu ngi ci ñaay bi rek ndeysaan sonn bay bëgg a dee ñoom moomaan ndaw fekk ay journalistes yu ngan dañ ñu ngi Sénégal ñoom Sidi Lamine Niass ñu bëri sax des fois sa gars yi dañ doon jekk si ba ngay critiquer naan Sidi moom bu bëri li muy kaas mooy li ñuy def rek ci Ousmane Sonko suñu genre yi Sidi moom bëri li muy kaas yàlla gars yi mu dafa war a yem ci diine ji bàyyi presse moom fu mu jàngee journal jàngul ni gars yi ñoom jàngul journalisme ba gars yi xam ñun dañu yàgg dóor quoi non ñun dañu yàgg non Ousmane Sonko yàlla na koy non Pastef non yàlla na yàlla fay parce que ñu ko créé moom waxuma ñoo ñëpp aajal la ñuy dugg de mais xam naa ne moom balaa ñoo dugg safara non dinañ def bàkkaar bu garaaw pour ñu dugg safara ñu dimbalee askan bii tey yoo ñun fi ñu nekkoon dafa garaaw ay Alaaji Mansour la ca dëgg chef xaw ma lan des nations xaw ma gardien de la constitution ñun ci yooyu lañ nekkoon loolu moo doon débat bi ay gardien de la constitution ni Abdou Diouf fekk Abdou Diouf mi ngi dóor ay liqueuram saay di tas town bi waa PS di defaru dëkk bi xoolal forage ñi ñëw dóoral la forage dóor seeni liqueur dóoral la forage romb la ngay ray sa bopp ñun dañ ñu yàgg dóor 40 ans de pouvoir benn pont Sénégal 92 benn pont
yow indil la stade ngay rey sa boobu ndekete stade bi yéen chinois yi dem leen ngeen napp géej gi napp leen booy caay lébu yi non garaawul jël leen ñun soxlawuñ jën yi ñun soxlawuñ ñun Sénégal yi bu ñu amee yaboy rek baax yéen napp